asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata benn pan ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-benn fan ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent. benn pan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na li ñu ci tera tera wàccatiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. ñaanu bis bi yow sunu boroom ñun dey gëm nanu yàlla na nga nu jéggal te yërëm nu yow yaay ngeen ji aji yërëme. rabbana amanna faxfir lana warhamna wa anta xayru rahimin. rabbana amanna faxfir lana warhamna wa anta xayru rahimin. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dees na musal ci sawara képp kuy aji dal tey aji nooy tey aji jàppandi te jege nit ñi. xadis bi ahmad nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xurrima ala nnaari kullu hayyin layyinin sahlin qaribin min annaas. rawaahu ahmad. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h38 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. tisbaar 13h40 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili. takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili. timis 19h35 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. gee 20h46 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h53 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñett. di so 19h31 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.